bismillah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fesal li ci ëttu yëglekaay yéegi yéenekaay yi tey nag le vendredi 13 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fes de grand prix Arc de Triomphe ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk yemoo woon ak le 1er octobre tey nag yemoog le 13 octobre yemoog vendredi yowmal aljuma en tout cas li wér te wóor moom Ange Impact moom moo ko rawoon Ange Impact moomu bokk ci réew mi ñuy wax France fa la ko rawe woon en tout cas li wér te wóor moom Ange Impact seeni borom jël nañ décision pour war koo mën a yóbbu aara bi nga xam ne nag fa la jëm daal wax nañ ne daal moom minimum daal war naa mën a teg daal ci 100 000 d'euros 100 000 d'euros buñ ko xaymaa ci suñ xaalis di 65 millions ci suñ xaalis moom lay tegee en tout cas li wér te wóor moom Ange Impact moom def na jaloore ju rëy te wax nañ ne minimum war naa teg 100 wajan par an en tout cas li wér te wóor moom 6 milliards d'euros 500 lay doon bu fekkante ne bii ne mi ngi teg ci xaalis bu toll noonu 6 milliards d'euros lay doon par an en tout cas li wér te wóor moom Ange Impact moom mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo yor fas di ko tàggat yor ay curi mbooleem entraîneur yi ku sañoon tey yor ko di ko tàggat mbooleem soo koy tey ku sañoon daal mu nekk saw fas nga koy war en tout cas li wér te wóor moom yenn experts yi sax bu ñu leen dékkee seen micro li ñu wax mooy Ange Impact moom maanaam naa continuer carrière am ndax njort nañ ne bu ñëwaatoon année 2024 bi it war na koo mën a jëlaat possible na pour mu war koo mën a jëlaat ndax gis nañ ne daal toll na ci guddeem mën naa dawit daal wér na plek te gis nañ ne daal fas la woo xam ne fasu endurance la donte am na vitesse en tout cas li wér te wóor moom Ange Impact moom def na fi jaloori ju rëy 6 sorties la def 6 victoire yoo xam ne yu consécutif la amul benn werante raw ak maneel gu mat sëkk ndax Ange Impact moom bi ñu dem ci grand prix Arc de Triomphe donte moo nekkoon favori waaye am na benn xini-mini bu ci amoon ndax dañoo yaakaaroon ne moom 2400 mètres yi du ko mën ndax gis nañ ne course bi gën a mag mu raw ko mi ngi ko raw ci 2100 mètres waaye daal tey lépp leer na nañ en tout cas li wér te wóor moom fii la ñu yemandi bye bonne continuation à vous Dakar